كاشف الألباس عن فيضة قدم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde. am na fu mu ci weye balaa nga koy xéem lool booba aw naqar feeñ soo xoolee Barhama Niass gis ko muy muñ yaa ngi dégg balaa nga koy xéem lool booba aw naqar feeñ mooy lan dee am na yaa ngi dégg soo xoolee Barhama Niass nga gis ko muy muñ dee liñ ci xamoon nit ñi dañuy jooy waaye Barhama bu ñëwee moom dafay muñ dafay ree mooy lim la waxoon su fekkee ne ndogali ci yàlla la jógee ko man lu neex ak lu naqadi moo yem ci man donc lii yàllaa ko dogal moo bind jaamam moo wax ne bis dina ñëw dinaa la jël si yaa ngi dégg te wax na ko isa balaxati taraqiya wa qiila man raqin wa zanna annahu alfiraqu waltafati saaqu bi saaqi ila rabbika yawma din almasaq bis bu app bi jotee yaa ngi dégg mu ne ma yow nar a jël si sama jaam bi mu ne nit ñi di daw naan nañ ko moccog nañ ko jullil ak nañ ko saraxeel yàlla mu ne fala sadaqa wala salla bisu keroog amul julli amul saraxe dee rek su boobaa loolu soo ko xamee yow da ngay ree xam nga tax ngay ree parce que da ngay kontaan da ngay gis jaam bi naka lay jëflante ak boromam moo ko indi woon boromam jël si na ko ooy le problème jarul jooy loolu jarul jooy waaye li lay permettre nag dégg nga pour nga mën a maîtriser sa bopp mooy dund yàlla dëgg Baay Ñas radiyallahu anhu jooy na baayam bi baayam génne àddina wax na ne taral waxsha wal aaraama arda diyaariha wa inna bi dak rasmi laysa lana sabrun bakaytu dumu an ka sijaali wa xuqali bukaa dima id gaaba li dalika albishru mu ne falaa laama baakin mawta hibbin mukaramin li walidihi illa jahilun xumru baay mu ne bi Alaaji Ablaay génne àddina mu ne su ñëwee ci ëtt bi mu gis bagaasam yi bagaasu Alaaji Ablaay yi dégg nga kaggu yeeg sareet yeeg dégg nga ak bagaasam yi yaa ngi dégg jur geeg yépp mu ne du ma mën a muñ mu ne du ma ko mën a muñ mu ne bakaytu dumu an dinaa jooy jooyu métti waxu xali bu ka addima mu ne man sax waroon naa jooy ba jooy deret waxu xali bu ka addima is xaabali zalika al bishru bi ma demee ba jëmm joju fàdduma mu ne waroon naa jooy ba jooy deret bàyyi mu ne falaa laama baakin mu ne bu leen di yedd jooykatu xaritam bu dee wala waajuram sax mu ne foo fekk ku yedd jooykat dégg nga ci xaritam bu dee wala baayam bu dee wala lu mel ne mu ne yow ku réer gu tara mais déglul Baay li muy jooy est-ce que Baay dafa jooy ngir Alaaji Ablaay dee na déedéet dafa wax ne matériel Alaaji Ablaay lay gis mu fàttaliku Alaaji Abdoulaye loolu moo tax muy jooy fan la jëleete kooku dootu ko amati te boo xamee xaqiqatu Baay moo yey parce que wali yàlla yi duñu wax mukk ci hasard seen wax dina làmboo ci baatin waaye dina làmboo ci zahir waaye wax joo xam ne yow luñ lay indil baatin rek baatin bi laa zahir yow foo jëm déedéet wax dafay am zahir dafay am baatin bu amee zahir am na baatin bu amee baatin am na zahir te loolu yonentoo ko wax beneen bi moo tax mu ne ca foofa ci la yàlla di dogalee lu ko neex ci alam boobu ci mala ula ala boobu foofu la yàlla di dogalee dégg nga lu ko neex waaye mooy itam liñ doon wax ne yonantu maanaam li nit di màgg ci weer ci benn bis la ko yonantu di màgg li nit di màgg ci at ci benn weer la ko yonantu di màgg loolu ndeke boo xamul yàlla mënoo ko dégg day gis nit ku jaamu yàlla di jaamu yàlla 30 ans yow nga xëy benn bis rek nga tarbiya àgg ci yàlla sa yaay di wax ak yow nga koy ree yaay yàlla ni yàlla naa mu ne ko toppal fële man maa la jur barki de moo jaa nga judd sama kanam yow mën nga ma fuy wax loo xam ne daf maa jaaxal te fekk dañ laa lemal yoon bi ànd itam koo xam ne moo la mën a lemal yoon bi moo tax moo laa Ceerno San dem doon wax ne golo su yéegee ci kaw étage mu ne duut golo gi mu ne waaye borom étage bi la parce que golo mënta tabax étage loolu nag ñun ñooy golo yi kon suñu yéegee ci kaw étage dëgg ànd ak Baay moom moo tax Baay mooy borom étage bi nag
yaa ngi dégg waaye yow nga yéeg ci kaw étage bi ba ca kaw te yow golo nga ëlbatiku ne man maay borom étage bi man maay nangam ak nangam bis bu la borom étage bi wàccee di nga xam foo yéegati du sotti xam nga lu tax du sotti boo wàccee étage bi booy génn xaji topp la booy génn xaji topp foo rek ñu topp la song la subhanallah moo tax martaba yàlla dafa doy waar moo tax alquran di wax ne delloo leen doomi ci seen ndey yi delloo leen doomi ci seen ndey yi benn bis def nañ darsu boobu fii ci jaamiu bu Misri ci benn majalis waxtu wuñ la joxee xam-xam boobu noonu nga fàtte ne man fii laa ko jëlee nga askane la ko sa bopp te fàtte nga ne xam-xam bi bàyyi la ko joxoon nga ne man maa moom xam-xam bi tax na yow ngay wootewu boobu xam-xam ci wilaayatu dañ lay rikki ci boobu buntu dañ koy fàtte tamaman loolu la Cheikh Tidiane waxoon Mouhamad Misri mu ngi ci jaamiu Durarul Ulum léegi nag mujj gi buñ ko rikkee boo génnee dootoo waxate lu saf nit ñi te daan nga wax nit ñi di daanu daan nga wax nit ñi di jooy daan nga wax nit ñi di léegi boo waxee ñu ni cim xanaa du diw tekkiwul dara parce que mëdët bi lañ dagg te mëdët bi bàyyi la parce que wal ulumu fuyuudu loolu la bàyyi waxoon man maa leen sóob est-ce que mus ngeen gis ku mel ni man halab sarat aynaaka misliya sairan ndax mus ngeen gis ku mel ni man kuy dox ci kaw suuf suluki ni may soobee wa jazbi ni may jazboo nit ñi wal ulumu fuyuudu ba noppi xam-xam yi di dooteeku xam-xam yi kon du yow yaa leen moom wala xam-xama bàyyi la mais boo amee xam-xam yooyu nag dëgg-dëgg jërëjëfal Baay Ñas mais nga delloo ko yow doo ci dara xamal sax doo ci dara yow am nga bàyyi na xaas la bàyyi rek lañ jox mëdët bi mu ñëw tëbb la ko ba nga yaakaar ne yow la fekk yow doo ci dara miiru cinéma nga machine bi moo la alimenté te yow doo ci dara moo tax Baay doon wax ne yéen taalibe yi dem leen ngeen seetaani cinéma donte benn yoon la loolu lettre Baay la da nga yaakaar ne Baay dafa bëgg rek nga dem seetaani cinéma film buy reyante non mais maqaamaam bi la bëgg a jàngal da ngay dem ci dara nga yaakaar ne yow yaa ci nekk te doo ci dara kon nga dellu ci la yàlla waxoon yonent bi laysa lakka min al amri min shay'in Muhammad mbir mi doo ci dara comme Muhammad nag lañ mën a wax ne mbir mi doo ci dara waaye keneen ku nar a doon dara ci yëf yi dégg nga Muhammad moo la njëkk sax bon ne yow doo ci dara. كاشف الألباس عن فيضة قتم أبي العباس à travers internet ngeen mën ko am partout dans le monde.